Touba tabay bu jóge fa dellu wax le màggalu Seex Mustafa ndam wajoon Touba tabay bu jóge fa dellu wax le màggalu Seex Mustafa boo liiree liñ bind da nga xam ne mbir yu am solo lañ ci tënk moo tax boo gisee ci table bi nga xam ne mooy premier nu bind ci waa commission éducation culture bu fédération Safinatoul Aman waa kër Cheikh Moustapha Mbaye Kéré ñooy amal exposition ci màggalu Isriin Muharram mel ne bu ñu waxee màggalu Isriin Muharram nag ki ko xamul mën na koo jaaxal waaye su boobaa màggalu Isriin Muharram mooy ñibbi si Sëñ Tuubaa ci dëkk bi ndax ñu bari dañuy jàpp ne mooy làqu sëñ bi waaye Cheikh Moustapha li muy màggal mooy jële gi mu jële Sëñ Tuubaa Njaaréem ba indi ko Tuubaa bis boobu moom la Cheikh Moustapha di màggal nga xam ne mooy màggalu Isriin Muharram mu indi ko ci dëkkam bii di Tuubaa mu doonoon 1346 ba ci 1446 loolu boo ko calculé téeméeri at lay doon nga xam ne nataal yi ngeen di gis ñu def ci photo sëñ bu mag bi def ci photo Cheikh Moustapha def ci photo sëñ Moustapha ak sëñ Ahmadou Makhtar def ci photo Cheikh Moustapha Mbaye Kéré rek sëñ Thierno def ci sëñ Ndiaga ak sëñ Bassirou loolu lañ bindaat fii mel ne bu dee affiche yi tasaare ñu ko ci pentu daal bu yëpp nga xam ne mbooloo comité bi te yor liggéey bi buñ gisee lii danañ xam ne njabootu Cheikh Moustapha Mbaye Kéré centenaire bii ñuy taxaw ren ñoom ñu ngi ciy bay seen paar bu baax a baax nga xam ne li ñu tàmbalee ci jotaay bi mooy dañ cee jàngale kan mooy Seexul Xadiim kan mooy Seexul Xadiim xam ne moom lañ tënk fii ci tënk bu gàtt donte xam ko jafe na waaye su boobaa buñ ku ko liir rek dañ ci mën a jàngatu lu bëree bëri ci xam kan mooy jëmam ju tedd jooju bi ci ëppati solo nag ñu tënkaale ci bind mi suuf lan mooy yoonu murid yi ñu nekk mooy lan ndax ko xool jamono fi mu toll tey mel na ni fi ko ñu bari jàppe ak foofu sëñ bi tegoon soriyaatoo na loolu mu mel ni tënk bi ñu ci tënk defe naa ne képp ku ko liir wala nga déglu ci waxtaan wi da nga ci mën a xam ba xam fan nga ci teg sa tànk mel ne loolu lañ tënk ci panneau bi nga xam ne mooy panneau bu njëkk bi moo tax ñu def ci nataalu Seexul Xadiim ci nataalam bii nga xam ne nataal bu am solo la ba tey nataal bi ngeen gis it lii la ñuy wax xutbatu am sisi nga xam ne waxtaan wi ñu ci bind moom la Sëñ Tuubaa mujj def ci ab jotaay xam ne samedi bi ñu ko defee ci ba ci fajar googu la ko mag ñi mujj a gis nga xam ne lam ci dénkaane li mu bëggoon ci njaboot bi ak ni bëgg ñu taxaw ko ci ginnaawam ci waxtaan woowu moom lañ tënk fii nga xam ne tey bu ko murid yëpp jëndi woon ci ko jëfee boo léegi suñu jógee sëriñ bi dara du ci am jafe-jafe ndax soññoo ñu li mu bëgg ci ñun ak fi ñu bëgg ñu teg ko sontaan kon moom la ñuy wooyee xutbatu woon si ndax ci at mi ñu ko defoon ci la sëriñ bi làqu woon nga xam ne moom la mujj def ci ak jotaay boo xam ne daa dajale mag ñëpp ba ñëpp daje mu toog ak ñoom di leen dégg li bëgg ci ñoom kon jotaay te waxtaan lu am solo la woo xam ne moom moo nekk nii nga xam ne photo nataal yi ñu gis yëpp mooy photo Njaaréem bi mooy photo jumaay Tuubaa ci bu njëkk yëpp mooy dëkk bi di ay nataal yu am solo di ñu mat a bàyyi xel mel na liñ ci tënk moom it bis bi ñu fi daje tey nañ ko daan màggale nga xam ne ñu Cheikh Moustapha digle woon ak maanaam tey jii pour ñu taxawal table laaj na màggalu Isriin Muharram moom mooy lan su boobaa nga taxaw mën a taxaw ne màggalu Isriin Muharram tey mooy nangam ak nangam mooy bis bi nga xam ne ci la Cheikh Moustapha jëlee woon sëñ mag bi jaaree ba ñu ko Tuubaa na ko digle woon ak ndigal li nam jógee woon sëñ Tuubaa ak ni ci Cheikh Moustapha taxee woon ba suñu Cheikh ba tey dénkaane yi ñu ci daan def yëpp moom la tënk ci pale bi nga xam ne mooy fan la ñeenteel
nga xam ne it Cheikh Saba ñu ci taxee woon ba ci borom atti bii ni sëñ Samba Kër nga xam ne def na ci taxawaay bu am solo boo xam ne ku yàgg a teew fii wala nga yàgg a déglu tawaxtaan yi dégg ngeen ba tàyyi nam ci daan soññi ak nam ci taxee woon rakkam ci baax di sëñ Thierno moom tam nam ca taxee woon ba sëñ Jaxate Kéré ba sëñ Bassirou nii yëpp muy ay dénkaan yoo xam ne yëpp tënk nañ ko ci jotaay bi muy ñeenteelu kono bi bu ko defee bi ci mujj di juróomeelu kono bi màggal gii limee mooy programme bi nga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa bi ñoo ko taxawoon di ko doxal muy programme bu riche loo xam ne defe naa ni boo ko xoolee da nga xam taxawaay Sëñ Tuubaa ci programme ñëpp ko réussir ak ñu ko defee yooyu yëpp du la am solo photo bi ngeen a gis photo yi jàkkee daal ko dina muy ca bokk suñu bàq màgg di door a defar photo yi ñu gisit bii ci kaw mooy sëñ Samba Kéré moo njëkk toog jotaay bi sëñ Samba Kéré ci ab taawam di borom at bi ñu toog tey ki ci topp di rakkam sëñ Thierno moom itam ginnaawam moo toog ab jotaay dama ko sëñ sëñ Jaxate Kéré ñu seen taaw liggéey ci liggéey boo am solo boo xam ne macha allah kii suuf di sëñ Bassirou Mbaye ginnaaw bi sëñ Jaxate jógee moo toog ab jotaay ñu koy ñaanal muy xam di gën a dëgër ak mboolem jamono yëpp mu mel ne lii ñu tënk lépp nag loolu lañ bëgg incha allah bu suñu xaalis ñëwee ci waxtaan bi lu ko ci temps bi may rek mu leeral ñu ko ñu ko mën ko dégg ci seen i nopp bi jàllee itam danañ fexe ba def ko ay documents yoo xam ne ku yàlla dogal nga mën cee am dañ cee am wasalaamaaleykum wa rahmatullah